Yeetal. Kaani xeeñ une très bonne nouvelle laa am xoola suba ay invité yu mag a mag lañ am suñu waa kër ñoo fi war a ñëw wax yow kay léegi wax ma ñaata rek nga soxla ma jox la pour nga teralee leen ko. waaye ñii moom man ñii 1 2 3 rek ñu yëkkari ñëw mel ni ñoo amul ay kër ñi mënuñoo toog seen kër yi te man lu ma ci gën a metti mooy Fatou Sob mi ñuy àndal bu ñëwee fu ne lay duggal loxo mi te man lu ma ci gën a metti bu ñu ñëwee lekk kër gi yëpp sama dépense yëpp jeex salteel kër gi ba mu salte bu ñu paree dem seen yoon. ci ëllëg si 1 million laa lay jox xoolal jëndal xar yow xoolal defal lu la neex woowal ay traiteur man daal li ma soxal mooy na invité yi kontaan rek man de bu doy rek wax ma dolli. lii de du mburaake la 1 million aaja faju na xaare bu ñëw léegi dem ci Fatou Teen mu sàjjal ma gaamu diw bu 500 000 bi nga xamante ne moom laay yàgg rêvé su ma paree ci moom nag ca Seex Sëfa laay dem mu xoolal ma qualité cheveux bu gën a baax bu gën a gudd. bi ay waxtu jàlle nijaay sama biir bi mooy metti nijaay sama biir bi sonal na ma de nijaay moom togg bi moom mënatuma ko tani dégguma nga ni lan moo lay metti waa déedéet Kaane xanaa même loolu bu amee nga woo sa xarit ñu jàppale la préparer dara au moins. ndox daal doo nga fi am bu gën a ñëwee nañu naan ndox mi cëm lëkkale ba dee may wax ñuy fëgg. sama papa yaay nijaay kon yéen a fi waroon ñëw. surprise Daba ay waay Daba ngi nii sa tët ndox ay nijaay ñëwal ngir yàlla nijaay ñëwal 3 heures léegi mu jot te ñoom léegi ñu ñibbi ndox rek lañ fi fekk xoolal boisson sax mënuma leen koo jëndal. non man duma wàcc mënuma wàcc dangay bàyyi ba heure bi di ma wax lii non man mënuma wàcc débrouille-toi wala noo def parce que yow mënoon nga woo sa xarit yi mënoon nga wax bon bi mu togg parce que daan nga am fièvre mais su mu ñëwaat danga daan fekk sa maañ déedéet lii mënu nekk wala noo def débrouille-toi lii mënuma ko duma wàcc. mënoon nga ma wax daal samay mbokk ñoo fii ñëw gàcce bi ma nar a am nii moo xaw ma fan laa koy waxee. bi ay waxtu jàllee ay man sama gàcce tey bii fan laa koy waxee samay mbokk ñëw fi yendu fi lekkuñu naanuñu li olof njaay da di wax ndekete dëgg la yéene néeg la te borooma cay fanaan maa ngi doon yéene samay mbokk jëkkër lu bon tey jii de samay mbokk la dal waaye lii nag daf may yee ndax nit ki la bëgg rek moo lay seet si ndax ku bàyyi kër yépp ñëw sa kër kooku ku la bëgg rek moo koy def.